am na ñoo xam ne mën nañoo toog ñaari fan duñ dem ginnaaw kër am na ñoo xam ne nag mën nañoo toog semaine yàlla boo xam ne duñ dem ginnaaw kër am ñoo xam ne nag moom mën nañoo toog weer duñ dem benn yoon ginnaaw kër. loolu la ñuy wax diminution de la fréquence des selles. ki dee laaj mu ne lan mooy indi constipation pour tontu ci laaj bi dañ la wax lan mooy constipation dañ la wax également ñeent yu mën a indi constipation. bu fekkee gan nga ci kër gi da nga séddale vidéo bi parce que yéen yee képp ko yittewoo. constipation bu ñu la ko waxee mooy li nga dem toilette ci semaine bi matul ñetti yoon nga toppalaat lu man ñetti semaine su boobaa dañ naan la yow da ngaa am constipation. lan mooy indi constipation koo xam day manqué ndox moo tax nit ki toujours dafa di naan ndox mu bëri pour mucc ci constipation. benn bi moom mooy bu fekkente ne li ngay lekk dafa manqué fibre lekk yi ngay lekk su manqué fibre day def ne li ngay dem ginnaaw kër day néew lool. bu fekkente ne da ngay am sédentarité maanaam su yëngatu yu bëriwul soit ngay liggéey boo xam ne day laaj toog bu yàgg wala nga toog ay semaine wala ay weer defoo activité sportive maanaam dawoo wala nga yëngatu. bi ci mujj mooy koo xam ne dafay am stress booy faral di am stress lu bëri mën na dem ba indil la ngay am constipation. ngay dem toilette di soree lool. mën nga bàyyi sa laaj ci commentaire yi pour yeneen vidéo jërë ngeen jëf.